soobee sunu borom sunu xutba tey dañ koy fas yéene jëmale ci lenn ci ay ngëneel yi nga xam ne am na ci weer wi ñu ne comme niñ ko tàmbale woon ajjuma bi jàll ñëpp xam nañ ne weer wi moo gën ci weer yi te it ci biir weer wi am ci yoo xam ne amul ci beneen weer sunu borom ngir bëgg a yërëm ay jaamam moo tax léeg-léeg day toog ba ay jëmmi jamono mu defal leen jamono jooja gën ci jamono yi ngir bëgg yow jaam ci rek nga profité ca jamono jooja bu doon da ngay def ab safaan nga jaare ca tàggatu ca ngir bàyyi ko bu doon say jëf ju baax dara niiw nga jaare ca tàggatu ca ngir sa jëf ju baax yokk bu doon lu manti doon bu doon ak manquement ci yow wala lu waroon a am te amul nga jaare ca profité ca jamono jooja nag fexe ba yooya nekk ci yow bokk yi weer wi ci la bokk muy weeru yiw weeru barke weeru yërmande weeru njéggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor ñetti xaaj la séddali ko kon jaam bu ci amul rek ak tàyyeel ak yaafus moo la ko teg nee na fukki fan yu njëkk yi kat yàlla da ci yërëm ay jaamam fukki fan yi ci digg bi yàlla da ci jéggal ay jaamam fukki fan yu mujj yàlla day goreel ay jaamam bu doon yàlla daf laa boole ci waa safara moo góorgóorloo ci weeru koor ba fukki fan yu mujj bàkkaar ba nga defoon tax faatoo boo ndax léeg-léeg nit dana def bàkkaar di dund suñu borom boole ko ci waa safara dafaatoo gut boo góorgóorloo ci weer wi te fukki fan yu mujj man nga caa amee yàlla effacé sa tur doo bokkati ci waa safara kon goreel nañ leen ci safara kon goreel ci safara ñi faatu ci lañ bokk waaye ñii dund sax ñoo ci gën a bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi jëf ju baax ju jëf yàlla da koy fulal di tàmbalee ci fukk ba ci juróom-ñaar fukki téeméer ay téeméer ba muy juróom-ñaar fukki téeméer suñu borom mën na koo ëpp sax ci ay ful ndax li mu wax ci alquran man dal lazi yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasiira benn lu baax rek yàlla mën na koo ful ba lu ko soob alquran nee na boo defee benn lu baax suñu borom mën na la ko defal fukki ci yàlla waaye mën na koo ëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ba waxee lii suñu borom daa wax ci hadiisul qudsi yu ne koor nag bokk ci loolu muy ful ba lu ma soob koor moom bokk ci kon koor nan la ko yàlla di fay suñu borom nee na man rek maa xam ne ma koy fay fa innahu lii wa ana ajzi bihi kon koor moom tiyaaba ji luñ la wax ne noonu la toll rek dañ laa defal xayma rek waaye suñu borom ci boppam moo waxal boppam ne man rek maa xam li may fay ci koor ki woor mbokk yi ni nga fexee nag bay góorgóorlu jéem a am ci tiyaaba ji jéem a bokk ci tiyaaba ju rëy ji fexeel comme ni ñu ko waxee woon keroog ko yamale ci bañ a lekk ak bañ a naan rek sa tànk yi na woor sa loxo yi na woor sa bët yi na woor sa gémmiñ na woor comme ni mu woore ci bañ a lekk ak naan na woor ci wax lu mu warta wax bët na woor ci gis lu mu warta gis tànk na woor ci dem fu mu warta dem loola nag mooy tax nga am ci tiyaaba ja moo tax nga am ci tiyaaba ji te ko koy amul kenn ci ñun koo xam ne wóor na ko ne ko weer wi dana ko woor ba mu jeex amul kenn koo xam ne wóor na ko ci ñun bu yàlla dogalee nga woor ba weer wi jeexit amul ku la wax ne da nga fi fekk kóoru déwén ndax am nañu ko fekkoon kóoru déwén tey jii fépp leen mbokk yi ñooña bu doon tiyaabay weeru kooru daaw màng nañ ko am nañ ko ñu loola rek mën na leen a texeel ci benn koor boobu rek mën nañ caa amee ak texe mbokk yi koor du lenn lu dul sunu borom dara ko wàcceel ngir
ngir jaamuloo ko yàlla mooy xiif te moo ne day lépp lu nit di def ci musiba bakkanam moo ko ci dugal ndax seytaane mi la doon jay ak di la yàqal moom weeru koor moom yéen bi saa sam nee na suñu borom da koy tënk da koy jéng kon seytaane yi yéen ñaar amatoo leen affaire kon ki lay sonal léegi mooy sa bakkan te sa bakkan bi suñu borom jox na la ngàndaay boo ko noté muy xiif gi nga koy xiifal ak mar gi nga koy maral borom xam-xam yi nee nañ suñu borom ba bindee bakkan ñëpp da leen laaj kuy seen borom mu ne ñu ne ko yow mu sell mu tedd bi ba ci iblis di muy fetteeru kër ba muy giñ ci boromam la giñ fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in ci sa tedd nga lay giñ xam na ne kon yàlla mooy boromam te nangu na ko bakkan nag ba ko yàlla laajee kuy sa borom dane ko doo sama borom man maay man yow yaay yow def naa ko sañ ko fay nette mu dugal ko ci safara wi ab diir bu yàgg génne ko ne ko kuy man maay kan yow yaay kan bakkan ne ko man maay man yow yaay yow doo sama borom mu delloo ko dugal ko ci safara diir bu gën a yàgg booba saa yu ko laajee mu wax ko loolu ba muy ñetti yoon mu koy dugal ci safara mu xiifal ko benn fan la ko xiifal laaj ko kuy sa borom mu ne ko yaay sama borom mu sell mu tedd man maay sa jaam bu doyee di ko bu suufe kon bakkan boobu nag ci xiifal ci nga ko mën a jaare ba yar ko ba tërbiye ko ba teg ko ci yoon te sunu borom defal na la ko ci weeru koor kon weeru koor daal lépp lu la yàqadee def loo musiba yàlla lu mu wala la ci bànneex bi daan yëg ba tëggu weeru koor xam nga ne amatoo benn yëg-yëg ngir coono yu metti ndax sax léeg-léeg nga dem ci koñ dafa gënoon a sonale gën faa lakkale bu weeru koor yu ñëwee mooy gën a yooy mooy gën a lott kenn du ko dégg kon bakkanam ma ko doon def loo xiif loo wóowu ma ko xiif loo wóowu kon nag bakkan bii nga xam ne yaa ngi koy xiifal ngir mu bañ laa dugal ci musiba sa koor bu nangoo bu koor gi jeexee bakkan boobu day continuer la koy yàq waaye itam ni mu bëree ay coona moom koor tiyaabaam noonu la ëppee ba ci ki woor ku ne xam ne ne ku xëy suba lépp koo daanoo bokk na ci ni yàlla bindee nit liy jaar ci gémmiñ bokk na ci liy sàmm xetu gémmiñ boo xëyee nag lekkoo naanoo ba jant so faaw sa gémmiñ soppi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii woor gémmiñam gi noonu muy soppi ko atyabu inda Allahi min rihil misk bu njëkk léegi doonte am na parfum yu dàq misk waaye jamono yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax xadis bi booba parfum miski moo gënoon a neex ci parfum yi jamono nag dox na àddina day dox comme ni nga gisee yenn façon oto yi amul te amut yenn kër yi am ni ñu koy tabaxee ni jamono di doxee rek noonu la àggee ba léegi am na parfum yi dàq miski waaye jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam miski moo dàqal ci parfum yi mu ne nag kii woor gémmiñam bi noonu muy soppi ko noonu muy xawee xeeñ lu xaw a naqari Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xet googu moo gën fa yàlla xetu misk kon bu doon tey parfum bi fi gën a dàq rek kay wax ay wut bu ne neexee nga wax ko waaye itam loola warut a tax yow ki woor nga sàggane sa gémmiñ warut a tax kon loo ca man def ko te téewul nag danga ko ca am bu ñu demee ba jëmmi jamono ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu médecin wax ne nit ki lu muy gën di woor lu muy gën di xiif ak wér gi yaramam di gën di yokk waaye nit ki lu muy gën di lekk di gën di naan ak feebaram di gën di yokk moo tax ku la gën a néew lu muy lekk rek moo la gën a wér waaye ndox sax ku la ko ëppale lu la koy naan moo la gën a wér kon naan lu bëri baax na waaye lekk lu bëri baaxut ci yàlla baaxut ci sa wér gi yaram moo ne day ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne suumu te sequ booba xam-xamu médecine xaajagul bay am ba mu waxee ne dee leen woor ndax ngeen wér booba xam-xam dem na ba dëggal ne dakate kon nit ki waxuma la woor waaye sax lu muy gën di xiifal boppam rek muy gën di am wér am na ci àddina yi buntu boo xam ne ñu ngi tudd Rayyaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buntu boobu ëllëg yawmal qiyaam ñi daan woor rek ñoo cay jaar sunu borom di leen teral bu ñu duggee rek kooku def falam yadxul minhu ahadun gayruhum saa yu duggee sunu borom daal di santaane ne leen da ngeen ko tëj keneen
leneen bu ca jaaraat ku dul li nga xam ne dañ daan woor kon mbokk yi lu am solo la nga fexe ba yar sa bakkan ci weer wi fexe ba màng tiyaaba ji fexe ba tiyaaba ji nga bokk ci ñi ci ëppale li ci yàlla dig nga fexe ba am ko waaye li ci yàlla diggee itam nga fexe ba bañ laa raw ñaari ngi ñi ëllëg yamal xiyam dañuy wër di rambe muy koor ak alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bis bu tar bu metti booba ñaari mbindeef yi dañuy wër buñ fekkee ab woorkat bu daan woor wala jàngkatu alquran bu daan jàng alquran bam jaral ko sax guddi muy taxaw di naafila kenn ku ci nekk day dem koor ne ko yow day maa la tere woon nga lekk ak di naan ci bëccëg ak mbooleem xeeti bànneex yi kon nag tey jii danaa la ramp ci ndigalu yàlla dugal la àjjana alquran dem ne ko man na'tul nawma bil layl fa yusabbihan yow de maa la tere woon nga nelaw guddi biñ daan naafila ca weeru koor loo xat da nga dem bokk ca naafila ga moo tax naafila lu am solo la ñu bëri nag koor ga ca la ñuy yem waaye naafila moom seen yoon nekku ci naafila lu bëri tiyaaba la li la war ci sa diggante sa borom ci julli farata yi la ci ëpp mataloo ko la koy matal mooy naafila Sëriñ Tuubaa xam ne ci Masaalikul Jinaan am na benn nitu yàlla bu faatu xaritam nitu yàlla gis ko te nitu yàlla boobu ku mënoon a jaamu yàlla la ku mënoon a naafila la ba ko xaritam booba yàlla dogal mu gis ko laaj ko noo def ak sa tiyaabay julli yi mu ne ko sama julli yére lépp jeex na naafila yee ci des te naafila yi tuutee ci des kon mbokk yi say julli farata bu dul mat te mënoo koo matal sax nag amul foo ko mën a matal dee ko mottale ay naafila moo xam weeru koor la moo xam bu dul weeru koor comme yi yéen saa wax ne képp ku koy taxaw di ko naafila ci ngëm ak sàkku tiyaaba suñu borom dana la jéggal la wéy ci bàkkaar am na ci yeneen di waaye sax ñu ne ak la ñëwagut waaye lañ ca ëpp ca la gën a wér waaye fii la yam suñu borom dana la ko jéggal la wéy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moo gën ñëpp yàlla jéggal na ko te xam ne ne yàlla jéggal na ko te xam ne ne day dem aljana soxna Aysa nee na daan na taxaw di naafila ba tànk yi newi moo xam koor moo xam dul koor soxna Aysa ne ko waaw coono bii lu ko waral yow yàlla jéggal na la lu waral ngay sonal sa bopp nii mu ne ko afala akuna abdan shakura waaw li ma yàlla defal nag ci laa koy sant xanaa du ma ko sant nag dama koy sant mbokk yi lépp luy tax sa koor yàqu dee ko wattandiku ci bëccëg gi te mooy lépp lu mën a àgg ci sa mbaq moo xam fu mën a jaare nag ci buntu ya wala ñu bënn sa yaram jaarale ko ca boo ko tayee sa bis booba yàqu na te da ngay woor li des ci koor gi te koor gi bu jeexee da ngay kafaara ñaari weer wala goreel ak jàmm amatut boobu amatut kon wala nga reggal juróom-benn fukki miskin mbokk yi bëccëgu weeru koor nga dog tay ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo doon woor li des ci sa àddina yëpp nga koy woor bëccëg booba nga dog tay ko mënoo koo remplacer donte woor nga ay at bu la ay weer waaye ay at nga woor weer bu jeex nga waar ba ca des bëccëg booba nga tay ko dog ko mënoo am tiyaaba bi toll noonu bokk na ci yàqu koor am na lu ñu ci waxoon keroog li ñu xam te ñëpp xam ko muy lekk ak naan moom ñëpp xam nañ ko ñëpp xam nañ loolu da yàq koor ak bànneex ak lépp loo xam ne day jaar ci bakkan wala mu jaar ci bët wala mu jaar ci nopp ndax yooyu yëpp ay buntu la yoo xam ne dara mën na faa jaar ba àgg ca mbàq ga ba ci parfum dañ koo sit ci weeru koor waaye parfum am na lu lay xeeñe ba jege ci sa bakkan bi kon àgg na ca mbàq ga kon koor la day yàqu ki nga xam ne dafa wàccu te wàccu ba tëyu ko te defu ci sabab dafa toog rek wàccu bi di kër ko lépp génn dara du gàddu kon kooram yàqu waaye bu dee daa am na si dënn bi sonal la nga koy luuju jël sa baaraam yi di ko dugal ci biir ngir bëgg a wàcc ngir la ne sa di dënn ba nga teqali koo ak moom bu yàlla dogalee nga wàccu bis booba da nga koy fay naka noonu bu dee da ngay wàccu am lu dul gàtt bis booba da nga koy fay waxoon nañ leen keroog ki dajale ay lor yu bëri ci gémmiñam ay tuflit daal koy wan ñu bëri ñëpp dañ koy def ndax dañoo tàmmul koor moo tax bu ñu wooree ñaar rek la ñuy am di tufli rek wala dajale ko moo bëri ñu war na ko
boo ko dajalee ba mu mat ab buuf nag boo ko wannee sa koor yàqul bokk na ci yiñ si nga xam ne yàqul koor kii togg ñam ci làmmiñam mu yem ca kaw làmmiñ wa nga xam ne ak dugub loolu dañ ko sib waaye nag saa yu àggee day fay kooram ak yeneen xëy na waxtu wi moom ko du may te la gën a jege bi borom xam-xam del teqale del tàqoo ak moom di ko laaj seen diine mu lay dimbali ci loolu yàlla na yàlla yéen di ko jàppale baax ولي عبد المتبع حسن الختام